aywa jongante palub njiitu réew ñu ngi nekk ci waajtaay yu mujj yi mu mel ni ñiy samp seen dënd nag di dagaan baatu askan wi daanaka benn ayu bés moo leen tere ñu askan wi dem ca mbañ gàcce ga tànn ka leen doy. voilà Louga lañ koy tàmbale fàtti ak coalition Diao 2024 bi nga xamee ni fa la ñu demoon ñoom nag la ñu fa diggee mooy fexe nu ñuy défendre droit sénégalais yi nekk bitim réew suñu leen fale moom Mame Boye Diao tamit nee na dina leen yombalal maanaam kayit yi ci mbirum administration ngir rek fexe nu ñuy gérer seeni dundu dimbali askan wi nga xamee ni ñoom la ñu bàyyi ci ginnaaw ñu teewlu ko ci micro Thierno Fall. ñun ñuy sàmm loolu sàmm kaaraange doomu jàmbur yi nekk ci réew mi ñun ñu nangu suñu ay doom di tumuranke bitim réew parce que da ngeen koy gis léeg-léeg ci réseaux sociaux yi ñu lay naan ñu ngi noot doomu Sénégal ci ay dëkk ay bitim réew te loolu nag bu état wonewee fulla ak fayda kenn du ko ñemee defati ñu gëm tamit ni il faut que ñii nga xam ne ñoom ñooy doomu Sénégal yi ak xarala yu bees yi dama gisatul luy jar pour ut yenn kayit yi nga war a jógee par exemple dëkk ba dëkk pour dem ci ay consulat alors que xarala yu bees yi mën a tax ba foo munti nekk ci àdduna mun nga def demande ci benn plateforme nga bu boobaa ñu tontu la ba defaral la li war après nga dem jëli ko wala ñu yónnee la ko donc loolu yëpp bokk ci ay réformes yi nga xam ne proposé nañ ko pour yombale leen mbir yi ak réforme bi nga xam ne nag jëlee passeport ci juróomi at yóbbu ko ci fukki at boole ci li nga xam ne nag ñun dañoo gëm ni ci seen wàllu bopp ndagam ñu ci bëri dañoo bëgg au moins bu ñuy dellu si ñu am fu ñu dëkk ñu utal leen pexe pour que wàllum suuf lépp luñ ci bëgg a dëkk ci wàllu investissement dinañ ko am ci ay anam yu wóor de sorte que ci biir Sénégal ñoom guichet unique boobu dina tax ba ci wàllu googu jàmm rek lañ ci jëlee ndax sécurité moo ciy am te loolu dañ ciy veiller. Kaffrine foofu candidate bu maanaam Anta Babacar Ngom moom nee na dina jàppale askan wi foofu implanté fa ay industrie yoo xamee ni surtout ci mbirum stockage produits agricoles créé fa tamit ay centre de formation ci métier yoo xamee ni ci wàllub mbay mi lay topp lépp ngir xeex ndóol ca gox boobule xeex tamit immigration clandestine ñu teewlu ko moom Anta Babacar Ngom ak Ndeye Awa Bey. ba mu daj amul benn usine Kaffrine ba mu daj amul usine man may industriel su ma ñëwee fii sama xol day jeex ndaxte économie munoo koo am cib réew nga ne danga koy développé cib réew fekkente ne tabaxoo fa ay usine loo munti bay suuf saa ngi nii ne wang ndox a ngi fi ñu war a mën a former nit ñi outil équipement jàngal nit ñi nu ñuy bayee di bay dundee wante bu ñu bayee ba pare ba yore suñuy produits agricoles nuñ koy def dañuy transformer di créer chaîne de valeur di ko jaarale ci ay usines loolu mooy bay dundee da ngay bay loo xamante ne dina am loo ciy jaay mu jël leneen li nga dugal ko ci usine transformer ko am leneen ay produits finis yu bees loolu yi tamit nga duggaat ci marché bi jaayaat ko da ngay créer chaîne de valeur loolu mooy sama xam-xam di nga soxla ay espace de stockage bépp usine boo créé di nga def formation yooyu da ngay tabax ab école des centres de formation agricole pour les techniques agricoles dugal ci nit ñi ñu jàng métier loolu laa gëm. ci campagne bi ba léegi la ñuy des ak Khalifa Sall moom tamit ma nga woon ca Kaolack diggee fa ci wàllub mbay mi moderniser ko fexe ba ñi nga xamee ni ñooy bay mën a am tamit ay usine de stockage ak it tamit ay oto yi nga xamee ni dañu mën a transporter li nga xamee ni dañu koy bay mën koo denc tamit dañ koy teewlu moom Khalifa Sall ci micro Ousmane Deme. ñiy bay li taxoon ñu gën ci sawar li taxoon ñu gën a productif amatul amuñu semence yu baax engrais bi bala moo ñëw fekk mbay mi sori lool amuñu équipement agricole wax naa ko waxati ko mag ñi fi nekk dañ ni ñu seen équipement ñaar fukki at ak juróom a ngi nii kenn yeesalu ko tracteurs yi ñu fiy wax kenn jotu ci mais surtout problème bi gën a mag pour ñoom mooy nga bay ba sonn
ñu fay la sa gerte njëg goo xam ni doo ci gis sa bopp moo tax ñu bari bala ñoo sax campagne bi di démarrer jaay nañ seen gerte tellement bay bi leen doon dundal bay biñ doon dundee gisatuñ ko nekkatu fi ma ni Khalifa Sall président de la République du Sénégal dana xoolaat njëgu gerte ci prix boo xam ne incha allah baykat bi dana ci gis boppam Kaolack doon plaque tournante fii ñëpp xam nañ ni ëpp la boo xam ne transport terrestre lu am solo la fi kuy dem ci Casamance kuy dem Mali kuy dem Guinée kuy dem Guinée Bissau ñëpp fi gayaw gis ngeen parc automobile bi ni mu mel kersa la mais de manière générale transport en commun muy transport nit ñi muy transport marchandise yi dañ ko war xoolaat. kii di Khalifa Sall ak Amadou Ba daje ñoom démb ca Vélingara ca boru Sarabassi muy daje boo xamee ni nag ñu bari rafetlu nañu ko mu wuteeg xiiro ak ngaayo bi nga xamee ni dañ koy faral di gis ci militants yi ñu bari nag bëgg militants yi nga xamee ni ñooy nekk di songante ñu topp exemple leader yi nga xamee ni fu ñu daje dañuy saaf wante ndaxte gis nañu Khalifa Sall def lu ni mel ak Idrissa Seck tamit ak kii di capitaine Touré ak Mamadou Lamine Dianté bi ñu dajee ci seeni caravane li ma leen doon wax sax moom moo xew démb ca Kaolack fële ca Sibassor ay affrontement amoon ci diggante militants yi Benno Bokk Yaakaar ak coalition Diomaye ba juróom-benn nit jële ci ay gaañu fële ca Thiadiaye foofu caravane bu Pastef foofu ñoom nee nañu dañ leen attaqué te partisan yu maître Oumar Youm la ñu ko jiiñ am na nag kenn ku ci amee ay gaañu yu métti ci campagne électorale bi waa Benno Bokk Yaakaar nara am tey ji renfort Macky Sall jën njiitu parti njiitu réew mi moom war na teew fële ca Kaffrine ngir def rentrée ma ci dernière ligne droite bi Kaffrine Ablaye Sow nar fa dalal tey ji kii di candidat Amadou Ba candidat bu Benno Bokk Yaakaar njiitu réew mi tamit ñu koy xaarandi jeudi fële ca Touba mu war a seeti xalif général di Mouride ngir rek def lu ñuy wax ci Zadio CEDEAO Fatick ci élection yi ñoom nee nañ dinañu déployer fii ci Sénégal lu toll ci téeméer ak fanweeri observateur ci élection présidentielle yi. organisation sous-régionale ouest-africaine bi tamit di rafetlu loi d'amnistie bi nga xamee ni moom moo tax kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mën a génn ci kaso bi. ñu dem fële ca Bambey foofu ba léegi ci élection présidentielle ay élèves nag ñoom dañoo taxawal benn programme tuddee ko jotaayu ndaw yi ñoom nag liñ ci bëgg mooy xool ndax seeni préoccupation candidat élection présidentielle yi ñu ngi koy jël en compte ci wàllub jàng ak ci wàllub formation loolu tax ñu ci invité ay candidats ak i tamit ay représentants candidats ñu teewlu ci reportage Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye. candidats yi nga xam ne ñoo nar a jongante ci élection présidentielle yi ñu nar a def ci 24 mars 2024 élèves lycée bu Bambey day mooy nañu ci ñi nga xam ne ñoo leen représenté fii ci diwaan bi pour ñu expliquer leen lan moo di seen programme ak ñoom ndaw yi ban place lañ. li éducation bi ñu gën koo respecté gën a defar programme bi njàng mi voilà loolu moo nekkoon suñu question yi ak defaraat suñu établissement bi it loolu moo nekkoon suñu question. mu di exercice boo xam ne ni nag représentant coalition wala parti yi nga xam ne ñoom ñooy jongante day rafetlu nañ ko lool Mamadou Ly ak Badara Gaye ñoom ñoo fa toogaloon Benno ak coalition Diomaye. waaw xale yi li ñu njëkk a woo mooy jàmm nag ci élection yi ñëw élection présidentielle ñun nag ñu déglu leen bu baax yaakaar naa bu ñu toogee nag ba suñuy élèves ak suñuy rakk ak suñuy doom di ñu woo ci jàmm ñun acteurs politiques yi kon ñun ñoo ci war a jiitu. ñu nar a góorgóorlu nag ñuy woo suñu mbokk acteurs politiques yi ñu nekk opposition comme ñu nekk pouvoir ñu. parce que tey boo ñëwee jàkkaarloog sa ay rakk yu ndaw nga xam ne yow ba ngay toll ci seen i at am na noo doon gisee élection am na noo doon voté am na noo doon defee tey soit candidat tey nga ñëw élève bu nekk lycée
di njëkk a woote di la laaj yow sa programme lan la donc ñoom pour ñu voter dañuy def choix sur le programme loolu day wone ne l'avenir est rassuré. doxalin bi nag censeur lycée bu Bambey ne dafay wone mat gu gone yi mat fi mu toll nii. taxoon nag bi ñu jàkkaarloo ak représentant wu candidat yi ñu posé leen ay questions yu ñu laaj leen ay laaj yu mucc ayib te laaj yooyu dafa mel ni gars yi kontaan nañ ci lool. COSYDEP mi amal jeetaay yi nag li mu bëgg mooy fexe bëgg li nga xam ne mooy espace scolaire bi am jàmm ak salaam nit ñi mën a liggéey ci seen teeyu xel. élection présidentielle 2024 yi ñu xam ne ñu bëgg élection yi bés bu ñu ko wootee dimanche ñaar fukki fan ak ñeent pour que ñaar fukki fan ak juróom xale yi ñëpp mën a jàngi jàmm ñe ñooy benn problème du am. ñu jeexale ko soxna Faty ak passation de service bi nga xamee dina am fële ca Sonaged tey ci suba société bi nga xamee ni moo yor mbirub gestion déchets yi mbalit mi DG bu bees bi di Abouba dina fa wutu kii di Mass Thiam bi nga xamee ni moom moo yoroon boîte boobule soxna Faty. jërëjëf Cheikh Tidiane ñu des ba tey ci xibaar yi wax itam ci dawalkatu moto yi di ñuy gën leen xamee ci càq-càq fii ci Sénégal ñoom nag nee ñu daal dañoo bëgg seen secteur boobu ñu régulariser ko xam naa di ñu ñëw ci léegi wala ñu bàyyi ba xibaar yi ci kanam. xam naa ni élément bi sax amul ci wolof mais comme ni nga ko waxee rek Faty ñoom démb janoon nañu ak taskatu xibaar yi. bëgg ñu régulariser leen ndaxte jàpp nañ ni dañ leen di jaawale bépp sàcc ak agression bu fi am ñoom la ñuy njëkk a joxoñ loxo ñoom nag loolu la ñu bëgg mu dakk ba fësal nañu ko démb ci jano bi ñu doon janoo ak taskatu xibaar yi là c'est fini. jërëjëf Cheikh Tidiane kon lépp buur na ëllëg incha allah à partir de 6h30. bi yëpp. ñaari moto Jakarta boo tardé ba ngaa ñëw da nga waroon laaj li xew sa ginnaaw. ñu briefé la dëgg la yees kon te ma ne la yees. merci beaucoup jërëjëf Chérif Dia Cheikh Tidiane Diawo li may wax yëpp mi ngi may tam je xaw ma sax ndax mi ngi naan ma lii nekkate da nga naan élément bi amul français la ma doon wax merci beaucoup Chérif mais déggaguma je suis toujours à l'ouest Cheikh Diop la ñuy fekk ji ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee.